bi ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay ziar. tur bi naka la. maa ngi tudd Papa Ndiaye. Papa Ndiaye lan nga ci Moussa mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo. Moussa daa doon benn jàmbaar boo xamante ni nit ñëpp dañ koo bëgg waaye nijaayam bi dafa amoon moom problème quoi bëggu ko si benn côté saa bu ñëwee dañuy wax ne nijaayam bi da kaa sonal ñu ne ko muñal rek bilaahi waaw. kon avant nijaay ji di ko faat yàgg na ñëw di leen kalaame ak moom ne leen nijaay ji def ko sonal. yàgg naa ñëw si ñun ne ñu daa am ku ne suñu kër benn nijaayam da kaa sonal quoi waaw ñu ne ko muñal rek loo muñ mu jeex waaye dëkk fi quoi émergé la dafa jóge Casamance ñëw fi. mais naka ngeen jotee information que ne rek nijaayam boobu nga xam ne moom la doon wax que ne def la ko sonal daal dina koy faat. ñun information bi dañoo toog buñ toogee benn grand nijaayam moo ñëw fekk ñu maa kii toog mu ne ñu kaay rey nañ kalaamu si lan doxee ñëw ba fii bëggoon fee fekk bërëb bi xam nga rek ki ko rey biñ ñëwee dañoo fekk ñu ko fi biñ ñëwee fekk ñu ko fekk yóbbu nañ ko police si lan tourné ñëw dem. ndax bi ngeen ñëwee gis ngeen seen xarit bi di Moussa. Moussa biñ ñëwee fekk ñu ko fi fekk nañu yóbbu nañ ko hôpital waaw yóbbu nañ ko hôpital pare muy doog a daayef waaw. kon hôpital la mujjee gaañoo. la mujjee gaañoo. ndax xamu leen ba xam ndax nijaay ji def ko jam wala nu mbir mi nu mu demee. daf ko jam dañ doon xeex mu jam ko waaw. xamu leen aussi lan la joteeg nijaay ji ba loolu am ci. non xaw ma lu mu jotee ak moom daal moom saa bu ñëwee dana nijaay bi da kaa sonal waaw. moom ban zaaru nit la woon yan seede ngeen mën a joxe ci moom. moom champion la woon moom du siggi xool nit buy wax moom day tee quoi waaw moom champion la woon Baye Fall la woon kalaamu champion la woon de Baye Fall la waaw dafa bëgg yaayam laahi moom lu mu dem si àll bi ba mu guddi dañuy dem ay cant sax lu mu guddi xelam day dem si yaay ji mu ñëw tëdd si lal bi lu mu guddi dañuy toog ba ay guddi ay 6 heures ay nangam fët day ñëw si gàlle bi ndax bëgg a gis yaay ji dañuy toog rek mu jékki-jékki xel bi dem si yaay ji mu woo ko mu dem kër ga billaahi fanaan naa seen kër fii si kaw terrasse bi billaahi wala dañuy ñëw sax pour seet ko buñ ñëwee fekk moom mi ngi si kaw dañuy fëgg buñ fëggee ndi yaay ji mooy ñëw ana kalaamam fekk kalaamam mi ngi si kaw danaan kalaam néew fi te fekk mi ngi si kaw buñ koy wax xam nañ koy woowee xeer la ñuy jël sànni si kaw mu wéer nu mu ñëw ibil ñu yegg xaal toog. mais moom aussi jotu leen wax lan la joteeg nijaay ji ba mu war koo jàppal en boobu. mais ba léegi waxuñu dara waxuñu lu mu jotee ak moom daal saa bu ñëwee danaan nijaay ji moo ko sonal mais xamuñu lu mu demee waaw. lan nga mën a wax ci nijaay bi nga xamante ni aussi moom tey moom moo ko faat. mais nijaay ji moom wax fa dëgg yàlla moom li mu def waru kaa def li mu def nii waru kaa def ndax moom ponkal la dégg naa ponkal la moroomu jarbaatam waroo ko téye di ko jam mën nga ko téye sax dóor ko ay loxo mais du gaañu waaye waroo jël ay jam nii lu xam ne ay jam foo ko nit deret dafa fort quoi foo jam nii day gaañu da ko jam mu sonn deret ji génn xam naa moo bari te fekk dégg xam naa yaay ji kese moo fi newoon moo ko doon yóbbu hôpital si la nga ko yóbbee saret bi dégg naa da nga ko yóbbu saret bi. ci saret lañ ko yóbbu ko hôpital di ko yóbbu hôpital. xanaa mbir mi daa guddee xew wala dafa yéex a xew. dégg naa ay 19 heures la xew waaw. mais lan moo tax woowuñu oto mu yóbbu ko saret bi xaw na yeex tuuti. mais man damaa dégg rek ñu ne saret ko yóbbu waaye ba léegi xaw ma lu tax yóbbu la ko si oto waaw loolu la demee. kan ngeen mujjee gisanteeg moom wala kan ngeen mën a dégganteeg moom. man Moussa sama xarit bi kii rakam ñoom ñaar gisante nañ li dem nañ géej toog nii waaw si dimanche bi ñoom ñoo ànd dem géej fekk ñun ñu ngi Touba ñu woote ñu ne foo leen nekk ñoom ñii ne ñu ngi géej mu dem si lay fubal nice mu ñëwaat boobu man benn yoon laa ko mujjee gis quoi si leen bëree foo nii mu dem ñibbi waaw. tey lan moo la gën a marqué ci moom. moom instant yii moom sama yaram neexul sax waaw instant yii moom ñi may waxee nii soo ne si bàkki sëriñ Bamba laa lay wax sama yaram neexul billaa walaay li dañoo metti Moussa instant dañoo nax champion mi ngi noonu Baye Fall tigi billaa walaay champion la de mais ay Baye Fall kese la ñuy rey quoi billaahi ay champion kese la ñuy kil bi nag mën na ñàkk billaahi. lan nga xalaat ne bu ñu ko defee même bu jeexul dina wàññeeku gis nañu jamono yi metti na lool ñuy faat bari na aussi. xam nga lan la ñuy def mu rey nit ñu rey ko bu reyee nit ñu rey ko kees bu reyee nit dañ koy taal bu reyee dañ koy taal nit boo ko rey ko keneen day jàpp ni xelam da koy jox ni kii su ma ko reyee dinañ ma rey
xelam bu ko mayee noonu nag du rey kenn noonu lay continuer ba faaw. d'accord bi ngeen déggee information bi que ne rey nañ seen xarit boobu lan la def ci yéen. waaw bi nga ko yëgee nii moom suñu mulaay dañoo damm bëgguñu woon ñëw waaye dañoo forcé ñëw parce que Sëriñ Bamba instant yaa ma ngi nii di jooy rek moom rek la am quoi moom rek la am moom rek la am instant nii moom da ko bëggoon na ko jàppale quoi. kon moom benn doom la woon ci yaay ji. waaw moom dafa bëgg a jàppale day toog nii sax naan sama yaay dama ko bëgg a jàppale fajaru tey gi la waroon a xëy fajaru tey gi la waroon a dem si oto yi liggéey parce que Sëriñ Tuuba. fekk fajaru tey gi la ko nijaay ji faat. wallaahi waaw. d'accord merci beaucoup ñu ngi lay jaale bu baax. waaw waaw yàlla na suuf sedd si kawam.